salaamaaleykum waa Sénégal njàqare jeex na ci képp ku daan jënd matériel électroménager bu dul durer sax 1 an li yaay yëpp di jooy papa yëpp di jooy mooy lu ñu jënd rek day yàqu même pas 2 mois ndekete yoo solution bi nag mi ngi suñu wet fii mooy Paris électroménager lépp lu jëm ci wàllu électroménager bu mag bu ndaw ak lu mu mën a doon dañu la koy jaay en gros ou en détail xoolal ma yii xeetu frigo américain doo ko gisaat feneen xoolal bu baax lii ay télévision OLED la et culette de 2000 friteur sans huile yu mujjee génn mi ngi nii extracteur de jus waaw lii dana ma nekk mixeur de jus ana restaurant yi daw si leen hachoir blender micro-ondes yu dëgër këj mi ngi nii nag machine à laver yuy fóot sa yére ba mu mel na nga ko jënde woon moo ngi nii four am na fi clim mâche à café am na xoolal buy waat de café yi ngeen doon wër mu ngi nii ci gàttal li duuf ci nag li xajul ci cin li fa nekk ci bagage mënuma ko lim lii nag man xëcaa maa leen ko wax la marchandise est originale venant d'Allemagne et de la France alors qu'attendez-vous ñu ngi nekk sur les 2 voies de Camp Pénal Liberté 6 en face Auchan Escape Urbam téléphone 77 793 24 88 ou 77 436 14 81 ak Paris électroménager la solution pour tous. ngeen jëf mbokk internet yi mbokk téléspectateurs yu Lutte TV nuyu nañ leen bu baax a baax di leen jaare Petit Bateau Grand Cœur borom le 25 millions borom le 25 mai borom 15 millions yi moom lañ dajal tey fas yéene waxtaan ak moom ci programme bu am solo bi nga xamante ne moo ngi koy waajal gannaaw bu mu jógee le 2 février toj arène nationale ci tournoi bi nga xamante ne amaloon na ko tegoon fa 10 millions lutte simple dundaat mu ne du bàyyi day continuer dundal li nga xamante ne moom mooy lutte simple bi teg 15 millions le 25 mai bëgg a tëj saison mois de juillet bëgg a teg lu tolloog 20 millions wala lu ko ëpp loolu nag day des ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy amateur lutte simple yi monde de la lutte ci jàppale bi nga xamante ne tey war nañ ko jàppale ci journée bu am solo boobu nga xamante ne mu ngi koy waajal ñu war a waxtaan ak moom ci loolu waxtaan ak moom tamit ci actualité làmbu Petit maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan. Lamine maa lay nuyu bu baax di la fay di nuyu waa Lutte TV yëpp ñuy siital Lutte TV ak fu mu mën ci àdduna maa ngi nuyu Sénégal gi di ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal ñi ci dal hôpital yi yàlla suñu borom gën leen fekk jàmm donc tamit ñu nekk ci prison yi leen ñaan bu baax a baax yàlla suñu borom di leen fundal seen njaboot maa ngi nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu sama waa di waa nga Aliou bu baax a baax waa Daaru Njuli gi ma juddoo parce que faccom li bu neexee ndey jaa ko waral di nuyu waa Medina bu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne sama xarit leen ku ci mel ne Albes ku ci mel ni Jago Oro ku ci mel ni Fallou Fall Gazo 94 ku ci mel ni As de Bakar boobu nga xam ne yeg na ma jàppale ma dooleel ma mu ne lu bëri moom am na ci part de responsabilité sama waay la ñu ko ci mel Baye Aliou Ndiaye tamit naka su noonu sama xarit la sama waay la sama diggante moom bu ma toogee di ko wax rek bu suba du jeex parce que projet yi ma nekk yu bëri bëri moom ma ciy conseil di ma ciy wax nan laa war a jaar pour trouver solution pour fan laa war a jaar ci làmb pour tekki ci làmb ñu ñu sama père Aliou Ndiaye tamit baax a baax ci ay conseil ak ci jàppale bi ñu jàppale parce que nekkul ne man gis la jàppale may jàppale na promoteur yëpp ñi may jàppale la jàppale ñeen ak ñeen quoi di ñu axlu làmb gépp daal ñaan ci réew mi jàmm macha allah Petit da nga jóge ci bés boo xamante ni lutte simple ci def ci dundaat amateur yi keroog ni ñu ko dundee dafa may fàttali ay 2018 2019 ba 2020 ni Jax doon organisation yi ñu doon gis ci Jax Iba Mar Diop kenn du am foo toog nga jël risque teg 10 millions est-ce que mesuré nga woon conséquences yi risque yi waaw dund naa ñu nag ay conséquences parce que bu ma ko tegee nit ñi sa jiw ñu wala non li nga def xamoo li nga def da nga yàq sa xaalis arène nationale amateur yi xamuñu ko arène nationale nit ñi maîtriser wuñu ko pour dem fa lutte simple mais loolu lépp nag pourquoi pas nit ñi maîtriser parce que arène nationale stade la ci stade yi chaque dimanche ñu gis stade ni pour mbëri ay mbër ak koy di ba mu fees tëj ko gëm-gëm boobu la am ma ne arène nationale pourquoi pas gëmuñu war na ko mën a tëj ci lutte simple mais nan nga def ba réussir ko waaw réussir bi nag mooy liggéey bi ma ci ànd ak liggéey ci ak yéen Lutte TV ak yeneen site internet yi ak TV ak ñëpp ngeen jàpp si liggéey ci formation bi parce que ñu ne yàlla may nañu don boo xam ne buñ songee duñ bàyyi te loolu don la boo xam ne nekk ci doomu aadama teg événement yomb na mais def événement moo yombul te événement pour nga def ko foog nga mën di investir di ci door di ci wax man su ma songee événement day ma jaral lépp lu ma am ak lu ma 100 francs mam 200 dama ko siy def di def tout pour réussir événement bi parce que événement bu réussir nekkul si événement mais événement sénégalais la mais sant yàlla gi sant yàlla mooy ba événement bi jëlee sénégalais wala apprécier la Sénégal wala gën laa ñaanal gën laa ñaax ku la mos da woo wala ku la mos da xam di la xam te loolu sant yàlla quoi doonul yomb nit nekk gan nga ci milieu boobu noonu ci secteur boobu noonu ci bëri simple bi souvent dañ doon gis ni bu nit ñëwee bëgg ci liggéey day jafe mais nan nga def ba convaincre ñi nga xamante ne moom lutte simple rek la ñuy topp ay promoteur ak ay superviseur nan nga def ba convaincre leen ba ñëw jàppale la ci bés boobu waaw bi ma ñëwee nag am naa séeréer si quoi parce que man bu xoolee ci yaay séeréer laa ci bàyyi séeréer laa
bu dee Dakar boo fi nekkee rek di liggéey dañ dem bu ñu xam yow ban xeet nga bokkati wala du ñu xam fan nga bokk mais ku ma xam-xam ne man doomu séeréer laa kon séeréer ci man seen biir laa bokk mais teew bu ma ñëwee seet naa ñi nga xam ne ñoo nekk ci lutte simple ku ci mel ni Ousmane Ndour ma ko nuyoo passage Abou Ndour boloon maam moom ba tey ñu nekk di liggéey ci bés yi mu si doon jàpp bu baax a baax ak séeréer su ba dëba ñu siy jàpp wane ni man seen doom la seen xeet la ñu ne pourquoi pas ñu ànd booloo jàppalante pour yëkkati lambu simple parce que loolu nekkul petit moo ko def pour man tey bu lambu simple nekk 3 millions 2 millions 500 nga yóbbu ko 10 millions te sax parce que 11 millions teg mbëri 10 millions teg CNG 1 million ça fait 11 millions histoire defu ko ci li simple mais loolu tey nga def ko ay risque mu ngi ci parce que ñëpp naan noonu est-ce que dina réussir boo bi ci du xamu ko xam na ko mais loolu lépp sant yàlla parce que sant yàlla mooy boo defee benn affaire rek mu réussir ñu mës a dem làmb bu ñu demee làmb loolu sant yàlla tey nga gis douanier yi ñëw policiers yi ñëw sapeurs ñëpp ñëw pour couverture bés bi parce que dégg na ne tur 10 millions affaire bi dafa dem bu dépasse sax ñun ñu ko teg parce que dimanche bi bu ñëwee ci stade bi wax dëgg fa la demoon na bu sonn ci liggéey bi sonn boo xam ne kenn xamul sax nu mu demee mais loolu sant staff bi la Petit Production dafa yaatu label la boo xam ne label bu ndaw la bu ñu bëgg a def label bu mag quoi en fait nga war a ñëwaat le 25 mai teg 15 millions loolu est-ce que confirmé nga ko fële ci CNG. wala ñun moom dina am gëm-gëm man c'est que man le problème mooy li ma gëm ak Sénégal yi gëm dafa am foo xam ne dana am uute man dama yëg a gëm bëgg làmb te dama yëg a gëm làmb parce que boo xool moo déparé Bambey ñëw ci terrain banque bi jum ci ay yow fekk nga ma Bambey moom su ma waxee làmb mun naa ci def dara war nga gëm na lu war a mën a ne en fait parce que fi ma jaar ci làmb nekkul yomb fi ma jaar ci làmb neexoon du naa ci ay baneex bu ne am naa ko ci mais naqar bu ne am naa ko ci teg naa làmb mu toj teg naa lu ne ci làmb kon làmb tey man lu ma si def rek war naa ko si mën a am su ma si amul dara tamit xam naa ne waruma ko si mën a am mais lu ma si am yow naa ko si parce que judduwuma rek fekk jël xaalis dem ci làmb dama tarbiyu ci làmb làmb boo egsi fu ma egsi ci làmb gëm-gëm fii moo ma fa indi foofu noonu gëm-gëm ak engagement ak am détermination ak am foi bu dëgër boo xam ne pour décourager ci man du yomb parce que bu may fàttali ay dab yoo xam ne mbapat yoo xam maa nga tegoon fii nii jour boobu dama teg làmb ji mu jeex police quatrième di ma wër paay di mooy ñi di mooy fii parce que mais gëm-gëm li ma bëggoon la quoi en fait nit ñi doon jàpp nañ ndax mais du loolu parce que li nga bëgg la li nga bëgg si ngay am ay problème si ngay dund lu ne quoi mais làmb dund naa si lu métti lu ne moo tax su ma tegee làmb mu amee nit wala ma gañ ci dara wala lii nit ñi lay dépassé mais man mënu ma dépassé parce que xam naa ne gëm naa li ma liggéey dinaa ko feeku ci làmb moo tax mag ne pourquoi pas mënu maa defal amateur di 15 millions 15 millions du pour xaalis mais pour bëggal Sénégal yi la parce que objectivement mooy lutte simple jëm 20 millions saison bi ñu jëm saison bi ñu jëmaat ñu jëm ba 50 millions parce que bu ñu paree dañuy teg 20 millions bu ñu paree def 25 30 noonu lañ bëgg a def woon keroog bu ñu 50 millions te loolu nag ñu ngi ci woo Sénégal ça dépend aussi ci Sénégal yi ak résultat waaw résultat parce que Lamine gëm naa nit ñi foog ñu yeewu ñu gëm ne li nga xam ne ñoo ko moom ñu xool nun jaay produit yooyu xool nun à changer produit ak nit ñi bu nit ñi ñëw ci loolu bëgg loolu gëm ko parce que su ko nit ñi gëmee si lañ mën a augmenter ba 50 millions parce que est-ce que gëmoo ne 50 millions bu amee wala 60 millions ci lutte simple mbër yu mag yi est-ce que gëmoo war na wàcc bëri si mais loolu avantage bi kon Sénégal yëpp la te tey ni ma koy defee gëm naa promoteur noonu lañ mën a ñëwee sama ginnaaw def loolu parce que ni ku ne man kese maa nag promoteur nekk si làmb man daal gëm naa ne le 25 mai incha allah yóbbu naa sama caution CNG couvrir na ma date bi mu war cee teg 15 millions te 15 millions dama ko jël jagleel ko Sénégalais yi jël ko ànd ceeg Sénégalais ànd ceeg média bi ñor ci liggéey parce que bés boobu tamit dinaa ci jël yeneen ay kilifa ñoo xam ne ñu ngi ci làmb comme bi passé ma def jël sama ay teranga jox ko ñi nga xam ne ci làmb laan fekk ñu ci ñu yegg ci làmb kon loolu tey noonu laa war a defaat le 25 mai ma jëlaat ay kilifa daggal leen ay jasneer jël sama ñax bi nga xam ne ci laa am ci làmb ji dalawaat leen ko parce que loolu ci loolu lan ma yaar en fait lan moo def sa xel delloo njukkal ku mel ni Laye Ndiombor ku mel ni Reug Reug ku mel ni Bira Sène Lamine ak ñeneen wala loolu lépp tey bi ñu ñëwee ci làmb waxtaan ñun war a waxtaanal ci la ñu xelal lu bëree bëri ci làmb parce que ñun peut-être fekkewuñu lépp quoi mais am na lu ñu jot a xam parce que léegi réseaux sociaux yi boo duggee réseaux sociaux xool di nga gis yéen affaires yi xam ne kii def na lii kii def na lii te loolu bu nga ko defee rek wàcc na mais pourquoi pas ñun tamit lamb yooyu ñu teg lamb séeréer la mais suñu 100 francs 200 ci am da ko jël bokk ak doomu aadama yi te incha allah bésu la 15 millions yi war na ñëw si ñëwee incha allah yi nga gis ne nañ ci jël beneen bon jox ko ñeneen mën nañ koo jox ñi nga xam ne ñoo ci hôpital yi wala ñi kaso yi wala feneen ak feneen wala ñu jël ko ay paa yi nga xam ne ñoo nekk ci lamb feebar ñu yëkkati ay don jox leen ko mën nañ sax ñu fekk ñi nga xam ne tey ñoo xaw a feebar mais yëkkati xaalis ay abal jox leen ko paa ñuy déplacé ñëw kon sa xel mu ngi ci dem tey def social dem ci prison yi seeti prisonniers yi defal leen ay teranga Lamine man damay toog yenn saa yi rek ma xool sama bopp jàng sama bopp am lu bëri loo xam ne day ñëw yenn saa ci man parce que man boo ma gisee xamoo ma peut-être mën nga ma siisee mais boo ma xamee rek bu ñu toog waxtaan nga xam man melu ma noonu ñu may bëgg a siisee man lépp lu ma am barke say naaxee loolu moo tax mënu ko ma am xaalis lépp lu ma am mooy bokk doomu aadama yi man lu ma am rek dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi parce que man lu
parce que alxuraan kam damay am léegi 10 000 toog comme sama kër nii lay toog gars yi ñu fees del toog di waxtaan mais lu moom dama koy bokk ak ñoom chaque jour ko fee sama kër boo demee gars yi ñu toog di waxtaan bu bënee bi ñu dem mais lu moom dama koy bokk ak ñoom parce que man ci loolu dama yar te man bi mu ñëw moo tax fi ma jaar dafa métti moo tax man lu moom dama ko bokk ak nit ñi te man gëm-gëm bu la am quoi te dama gëm ne biir ñëw incha allah paa yi feebar ci làmb nekk ay ancien gloire yëpp comme ni ko ñeneen ñi defee ma dinaa yegg sama xaalis ma ci liggéey dem seeti leen ku nekk ma xool lu ma ci am ma sa xajoo ko ak ñoom. même boo mënul def ñëpp tamit da nga am ñooñu. mais xam nga yi passé tey bi may def dama defoon 4 personnes ñu ne est-ce que lii am ñoo xam gëmuñu ne Petit Production sax na teg 10 millions mais ñu def tout pour def ay jas ne jox nit ñi mais bii ñoom dañ def ay enveloppe tum dafa jege tabaski bi. ñu jël bu dee ay xar lañu def ñu jël ko jox ko ñi nga xam ñoo ko feebar nekk si làmb nekk ay nit làmb te loolu lépp tamit ci làmb la jógee rek delluwaat ci làmb quoi nekkul gàññi bi jigéen mais honneur bi gëm na ne moo xaalis bi quoi. loolu am na solo ndax bi passé amoon na ay faay. yoo xam ne waaw am na ay faay yu ndaw rek yoo xam ne waaw faay yu ndaw rek moo yu ndaw yu ñu war a rectifier parce que bii ñëw gis nañ ne parce que dëgg faay la dynamique bi war na ko mën a yokk installé benn podium boo xam ne exemple comme concert lay doon teg fa moom mbay ngum ñuy woy te incha allah wax nañ ñi nga xam ñoo ko war defal ba pare quoi wan nañu kon Petit Production tey li muy def pour bëggal amateur yi la. kon di nga innové ci bëre simple. non Lamine damay tegaat trophée bi. mais toujours grand prix Zador lay nekk. incha allah nga jël ko parrainé ko nit. toujours grand prix Zador la ñu parrainé ko nit te bi yoon sax ñu ngi xool dinañ def tout pour def ñaari parrainage ñaari drapeau quoi lourd bi ñu parrainé ko nit. lese bi tamit dañ ko bëgg a benn trophée boo xam ne ko bëgg a tuddee. parce que am na sponsor boo xam ne ñu ngi wax moom di négocier moom suñu juboo trophée boobu mënoon ko jël jox ko. parce que affaire bi dafa doon loo xam ne lu war a yaatu la. wala projet la boo xam ne du projet benn fan du ñaari fan quoi. te tey ku wax gëm ne di nga teg 15 millions war nga ne xam ne di nga teg 20 di nga teg 30 te bu ma la waxee naa teg 5 millions Sénégal war na gëm ne loolu war na mën a ne. am na solo di ci remercier waa CNG ci jàpp bi ñu ci jàpp bi passé ñu def ko 2 catégories. parce que loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni day motiver mbëri mag yi pour ñu ñëw parce que man gis naa koo xamante ni bu ma gëjee gis ci bëri simple rek léegi mu jege 5 ans. te nee na mi ngi waajal 15 millions. Lamine li may wax ni gars yi ñu ngi wallaahi gars yi ñu ngi may woo ñu bëri mbëri bëri ñu ngi may woo naa ma amuñu sa fay ñoo ngi lay ñaanal ñoo ngi lay jàppale parce que affaire bi nekkatul man kese mais nit ñi ñooy dem ba ci biir di ma ñaanal parce que xam nañ li ma dugg nii suuf sotee ñoom duñu am avantage mais Lamine ñu jëm ci exemple Korité pare après wala jëm tabaski ñu teg fukki millions juróom ñu ne ku gañee nga jël 15 millions nga dem ñu def ko ci ñaari catégorie wala ñu def ko ñetti catégorie te loolu te may teg ñaari trophée laa bëgg a teg du yoon am na sponsor mu jubóo mu damay defal ko trophée grand prix laa koy defal tamit moom it te dama bëgg tuddee lamb ji wax dëgg fa la ay nitu lamb lamb ji wax dëgg fa la parrain bu gënee na xam ne kii li mu def ci lamb parrain bu ñu ko jox war na ko jox te incha allah maa ngi ci wax ku ci mel ni Baye ku ci mel ni staff bi ñëpp ñu gën ci waxtaan gën ci ànd boole affaire yi liggéey parce que liggéey projet la rek comme ni ma waxoon rek lutte simple lutte bu dóor avec frappe li ci Albourakh def gëm naa mën naa ko def lutte simple macha allah ci liggéey boobu ci laa toll maa ngi yàlla ko yàlla moo tali li nga fi wax ni yëpp Petit seetlu bi ma ci am mooy social la mais parfois Petit tamit mu génn rek rajaxe kaas di dugg ci détails yoo xamante ne waru cee dugg am sax ñu jàpp ne Petit dafa bëgg a nekk l'avocat di jaabu di dugg ci lu mu warul dugg day jëlal défense ñoo xamante ne waru leen jëlal défense day attaqué ay nit Petit loolu il faut ngeen di cay leeral parce que tamit ñu xëy rek un bon jour nga dal ci kaw ay nit ci ñoo xamante ne yow tudduñu la tudduñu waa Ngoy Lamine tey loolu indiwuma fi tey li ma fi indi non Lamine waxtaan indiwu la fi mais tey nit ñi nga xamante ne tey xam nga da nga fi wax ay wax yoo xam dafa am solo ma ne la li nga fi wax ni yëpp social la mais est-ce que loolu aussi ànd na ak di attaqué nit boo xam defu la dara non loolu je n'ai rien passé ak li may wax nit ak li may wax ak nit bootuwul parce que Lamine man xam nga Lamine man damay toog sax ci yeneen ne gis commentaire ñu dungur nga wala li nga man sax Lamine li ma yor moom dama ko liggéey Lamine bu ma nekkee xale laa commencé liggéey commencé jaay ay ndox ambila boo egsi fi ma egsi Lamine man jàmbaar dëgg laa man gaynde rek mooy bañ barke Seydina Ahmed man damay liggéey billaahi wallaahi man du mu topp ci kenn ngir intérêt du mu ànd ak kenn ngir dara barke Seydina Muhammad lépp lu mu am dama ko liggéey barke alxuraanu karim man bi mu juddoo saay laa gëm ne moo war a am dara te nit ki bu mu juddoo moo war a gëm ne nga war a am dara man bu ma dékkee élève di jàng di 6e laa bàyyi 6e te boobu maa ngi doon jàng di ambila léegi mu loo bàyyi ma jox maa ngi doon jaay ay photo nit ñi foog ñu fàttaliku nit ki xam fi mu jaar ci àddunaam ak fi mu egsi nit bu ànd ak nit jàmm ne dafa ànd ak moom intérêt yooyu loolu amul saa man du ma ànd ak kenn ngir intérêt barke Seydina mën na may ànd ak nit ngir intérêt yàlla na su ma jëriñ dara sama famille sama njaboot moom moo tax su ma toog ci internet gis ñu naan noo dunguru yi ay ree la may def man damaa xam li ma doon man saa yi deretu góor mooy daw sama yaram te man saa yi séeréer si nday séeréer si bàyyi man nekkuma si déraay nekkuma si yooyu sama nag ñi may àndal yàlla moo ñu bool man nag ñoom mais tey ñu ma fi ci ay wax ci kee wala wax ci kii lépp lu mu war a wax rek xam naa fu ma ko war a waxee ak fu ma ko war a waxee
te lépp lu mu wax gis naa am naa capacité pour wax ko te man lu mu bëgg a def naa ko def min def mënu maa tey def lu ma bëgg a def man gëm na ma ko am. parce que man mën nga def li nga bëgg a def mais tooñ tamit baaxul. non man la ma tooñ ak ma tooñu ma loolu xam naa man su ma tooñee xam naa su ma tooñee xam naa mais man su ma yor damay wax samay naaw damay wax samay morom te man promoteur laa dama am licence damay teg ay làmb depuis 2018 ba tey maay teg làmb am naa droit wax lu ma neex si làmb. non Lamine damay dégg. làmb kenn ku ci Lamine li muy wax xam naa ko bu baax yaa may dégg man c'est un promoteur man du ma supporter du ma dara man promoteur laa yaa may dégg du ma supporter du ma amateur du ma journaliste man promoteur laa am naa sama licence promoteur. lii la promoteur am na droit wax lu ko nekk ci la. mais dunoo nekk ci milieu boo xam ne ku ne yow booy wax yow da ngay analyser nu neex ak nga wax nu neex man su ma wax tamit am naa droit wax nu ma ne analyser nu ma neex parce que ay wax la rek adduna moom moo toll foofu xam nga nit ki sooy wax bul xalaat kan moo la war a tontu mais man dama gëm ne su may wax damay wax sama ay nawle damay wax sama ay morom mais amul problème ba kenn amul problème bu may wax kenn lu may rendre compte kenn amul man du ma wax dara ba tàggu nit ne ko waxal ma lii wala defal ma lii lépp lu ma bëgg def samay moyen bopp laa koy defee lu ma bëgg wax samay moyen bopp laa koy wax samay engagement bopp lay doon man amul lu ma xam nga ne yow dama ko ne très bien bu ñu tegee micro yi teg lépp nag xam nga ne man gaynde laa te man ragaluma dara sama life mais am loo xam ne dama ciy nekkul te dafa am lu ma bëgg woon Sénégalais yi dafa am lu xam gëm naa ko woon Sénégalais yi war a liggéey nag ñu xam ma ci liggéey may liggéey carrément saa bu ma xëyee maa ngi sama yokkal ma jaayee sama 100 francs sama 200 sama yee ci laa ne. mu xool nu mu avancé ak nu mu yokku. waaw ci loolu daal ci laa gën a concentré wu. am na solo làmb ji posé ko nii nag te li ko waral mooy manque de sécurité. waaw loolu lépp gis nga ci am. loolu lépp ñuy sant exemple CNG bu baax a baax di leen gërëm di jiital président Malick Ngom bu baax di ko ñaan yàlla suñu borom fi mu toog mu gën a jàppale làmb xam ne làmb ñun ñoo ko moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. te li nga xam ne xew lépp ci làmb neexul kenn. parce que sport yëpp nag day am violence ñu ne ñu ñaan yàlla suñu borom rek balaa koor gi du comme weeru koor lépp lu baax lañ ciy def yàlla suñu borom mën na balaa weeru koor bay jeex mu tegi nattu yi parce que peut être nattu bu fi jaar la rek parce que àdduna mu peut être noonu sax la moo gën peut être mën na mu gën noonu quoi di mosaw promoteur yi nga xam ne ñoo war a teg làmb mu métti loolu ci ñoom maa di mosaw ñoom ñëpp parce que àdduna yàlla suñu borom day teg doomu aadama nattu te nit ki bala nga xam ne gëm nga yàlla toog dëgg-dëgg mu teg la nattu parce que la nit mu ngi toog am na lu gën a métti daal ay nattu xaalis quoi àdduna rafet xam nga am ñoom te bu la waxoon te ñu sa alal yàqu tey ak leneen sama alal yàqu moo gën kon lépp lu am rek yàlla suñu borom ci nattu la ko def moom moo xool nu ko neex mu defee ko noonu il faut ñu jàngatee ko noonu du ci sama bëgg du sa bëgg du bëgg bu kenn jàpp ne kenn moo ko def nañ jàpp ne yàlla suñu borom rek moo ko def ñu ànd concentré ci làmb teg mbir yëpp ci yoon aussi loolu laa teg mbir parce que man dama gëm ne li am nii peut être yàlla suñu borom lan moo tax mu def ko xam ne lan moo tax mu def ko tey yàlla na yàlla baal tey bu doon doroom amoon ci làmb bu gën a danger peut être làmb mënoon ko bëggoon a aj 1 mois wala 3 mois wala 15 jours mënoon ko aj ay 1 an est ce que loolu du gën a gàllankoor làmb mais comme lu ndaw moo ci xew ñu def jël décision pour def pour naan waxtaan suñu biir ñun xool lan moo xam moo baaxul ñu génne ko li nga xam moo baax ñu def ko pour làmb pour man lépp rek war naa mën a jaayoon parce que làmb benn affaire la boo xam ñoo ko bokk comprendre làmb géej la Lamine samedi am na dimanche am na lundi am na mardi am na ku ne mën ngaa teg ku ne mën nga am sa wërsëg teewul ku ne rek di nga nekk sa liggéey mais bu ku ne jëlee teg sa bët sa morom day indi ay concurrence yoo xam ne du mën a dem parce que yàlla suñu boobu tollewul ñëpp tamit ñi leen a may tuuti ñi may leen lu bëri yow te am na foo toll journaliste bi am na fu mu toll promoteur am na fu mu toll kii am na fu mu toll te parce que loolu mooy àdduna parce que gëm naa daal CNG fi nekk ñun ñu ngi góorgóorlu nan gën a liggéey gën a góorgóorlu concentré ci liggéey bi parce que lamb moom dafa laaj liggéey laaj defaraat li ñu si war a defar bëri na parce que tey lamb tey man chaque jour damay wax rek ku war a wax sax day wax comme naa nga ku war a tëg lamb di tëg lamb te loolu boo waxee tey da ngay man xam naa ne man li lamb barki alxuraan dama gëm ne tëg lamb du force tey soo waxee dara duñu naan non petit dafa lii def tëg lamb du force parce que liggéey bi nga xëy liggéey sa kër est-ce que yow boo liggéey doon du force ngay liggéey bi parce que xam nga ne boo liggéey doon lay fay mais da nga gëm ne boo tegee lamb boo ci amul dara war too ko teg fii képp ku fiy teg lam sa intérêt nga fi am amul benn promoteur fi xëy naa damay teg lam di perte fan nga ko gis benn promoteur fi teg lam di perte ba pare di ko tegaat amul en fait man dama gëm ne ku ne sa intérêt nga jiital rek pour nga doxal pour nga am sa wërsëg nga dugg sa kër mais man dama gëm ne teg lam du force su ma dee mënatuma ko def dama koy ba ma dem defi leneen parce que mën ngaa dem jëndi ay dëkk ak i fooy jaay mën ngaa dem defi leneen jaay parce que loolu def leen boo dina ay xar sax yaar da nga ciy am dara parce que ku ne li nga def yaa ngi ciy gis sa bopp am na ñoom teguñu lam te ñu ngi ay millions yu bëri toog ci waxuñu kenn dara kontaan naa ci yow waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek Lamine di sant sama xarit As Dabakar bu baax di sant Baye Aliou Ndiaye bu baax sama xarit sama conseil sama lépp maa moom lamb boole woon li ñu boole dépasse na lamb di sant sama Père Aziz Ndiaye bu baax a baax di ko ndokkal ci tur bi mu jël tudde ko Baye Aliou Ndiaye Sénégal gi kontaan si mooy ngénte lu neex wax dëgg fa la àdduna bi ba tey moom ñuy waxtaane di ñaan yàlla suñu borom doom ji
mag bu fekkee njëriñ lépp xam naa di ñaanal sama xarit yëpp sama mbokk yi sama waa Petit Production Lamine aw ma seen fay ay Ngom bu inter ay Dofu Ama ay internet ay Cheikh Ngom ay Modou Diouf ñëpp maa ngi sant leen gërëm Fall sax ci ay safi la bokk Fall temps yi daa ceeñ quoi borom amul yàqalaate xam nga di sant Ndiaga Euro bu baax Ndiaga Euro bu sama waay sunu waay la Ndiaga Euro doomu ndeyu Gris Bordeaux waaw bu Gris Bordeaux futur maire de Médina xam nga di nuyu ñu Ibou Mbaye waa Médina très segé gars yi maa ngi nuyu di nuyu association bi jigéen bu nekk Médina boo xam ne moom yàgg na ma jàppale yàgg ma dooleel sa gisee mooy nekk ci gisee di nuyu sama xarit yi nekk Paris bu baax a baax a baax kan la kooku la kii doog ci gisee bi kan la Albes asutal la tudd di nuyu Albes bu baax a baax di nuyu waa Paris ñëpp di wax gars yi ñu ngi war a jëm Paris xam naa fi ak le 14 incha allah ñu rendez-vous daal Paris ñu ngi war a jëm Paris Espagne war def benn tour bu ndaw di nuyu Sénégal gépp di gërëm ñëpp lépp lu ñu ko war a bu ñu juumee ñoo xam ne du si ñun c'est que yàlla suñu borom moo ko dogal noonu di baalu Sénégal yàqu di baal ñëpp àq parce que aduna amul solo te ñoo bokk ndey ñoo bokk baay man xarit lance borom transit golden transit bu baax a baax te ma sponsor la kooku tamit naa ko boole mu sponsorisé da ngay wax rek non naa ko boole yow parce que sama waay la moom dafa mën dara ci réew mi ko am na njëriñ ci réew mi hélas bu baax nekk fële ca côté pompier bi bureau mooy foofu quoi koor gi dégg ñëw soxla naa ay sponsor yi naa jox ay sponsor man loolu sama engagement bopp la Baye jox na ma benn Aziz jox na ma benn di nuyu sama xarit Pogba borom Teranga Ba est-ce que Teranga Ba du ñu sponsor ci koor gi Teranga Bass day sóob non mun na ko non xëy Lamine gëmal ni mun na ko te mun na ko mën na ko mais du ko def non dina ko def incha allah di nuyu waa di wax gars yi korité bi ñu ko bëgg base bu baax rek nga dem Teranga Bass ñu baasal la lu baax ci prix bu yomb quoi di nuyu waa marché Petersen gépp di nuyu waa Ngoy Elji la waa Daaru maa ngi nuyu ñëpp daal mas limee damay juum di nuyu Modou Pouy moo nay moo zimo sama xarit la depuis longtemps yoo xam nga yàgg nga ñëw fekk fu ne ànd ak ñun fu ne accompagne ñu fu ne kon ñun dañoo yàgg maa ngi woo sponsor bu baax a baax ci làmb daañu ñëw ci kenn ñu jàpp si jaajëf